والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñépp di nuyu Serigne Ousmane ak ñi mu àndal ci liggéeyu daara ji ñépp jàngalekat yeeg ñi taxawu donga yeeg way juri donga yi ak donga yi seen bopp ak mbooleem ku wuy si woote bi ngir alquran. muy tawfiix ju rëy ci weeru alquran ñu daje ci ndaje moo xam ne alquran ko tax a jóg, ndax suñu borom tabaraka wa taala bi ñuy xamal weer wi ñu war a woor, ndax ci aaya bu njëkk ba moom daf ne rek kutiba aleykumus siyaam, fartal nañ ci yéen koor, waaye xamaguñu wan weer lañu war a woor. ca ay ca topp nag mu ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran, weeru koor bi nga xam ne ci lañu wàcce alquran. da mel ne kon bi muy xamle weeru koor li ko wuutale ak yeneen weer yi ba tax ñu jagleel ko koor gi mooy alquran ci lañ ko wàcce. te alquran li ko tax a jóg hudan linnaas wa bayyinatin min alhuda wal furqan, doog ne faman shahida minkum shahra falyasum. alquran dañ ko indi ngir muy jubal nit ñi di leen wan aw yoon ci seen dundinu àdduna ak luy tax ñu taxe ba àllaaxira, di leen wanum njub, di leen tàqaleel diggante dëgg ak neen. kon nag bu ñu wootee bis bu ñu jagleel alquran ci biir weeru alquran, loolu gën na ko dolli màggaay. suñu borom tabaraka wa taala di wax ne alquran ji jullit ñu ci bari dañoo gàttañ lu seen diggante ak alquran ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàmbat boroomam wa qaala rasulu ya rabbi inna qawmi ittaxazu hadha alqur'ana mahjura. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yow sama borom, sama nit ñii te mooy sama xeet ñu bari ci ñoom day dañoo dëddu alquran, dañoo tongu alquran, dañ koo dagg seen digganteeg moom. loolu nag lu rëy la, ndax mboolem luy ak njub, mboolem luy tax a jot ci aw yiw àdduna ak àllaaxira, lépp suñu borom ci alquran la ko taxit. kon ku ko wan gannaaw da ngay daal di texee di. loolu moo tax kon lii ñu daje fii tey alquran tax ñu jóg, day dugg ci kon bañ a bokk ci ñi wan alquran gannaaw. waaye ngir ñu xam alquran ndax dagg nañ ko wala dagguñu ko, ndax wan nañ ko gannaaw wala wanuñu ko gannaaw, day laaj ñu xam li ñu war a jotee ak alquran. yu bari la, waaye danañ ci lim rek lu tolloog fukki mbir. la jiitu ci diggante jullit bi ak alquran mooy da koy gëm ne lii wax yàlla, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi. yonent biñ ko wàccee ci moom sax dafa gëm ne lii ci boroomam la jóge. waaye wal mu'minuun, ñi gëm yàlla ñépp itam li leen war mooy ñu gëm alquran. gannaaw bu ñu ko gëmee nag di ko jàng, borom bi ne allazina aataynahumul kitaaba yatluunahu haqqa tilaawatihi
ulaika yuminuuna bi nekk kon ngëm gi nga waxoon ne gëm nga ko alquran bokk na ci li koy firndeel ngay jàng alquran di ko jàng nag dëgg jàng ma ca lam laaj ci ay atte ak i jàngiin yépp nga di ca góorgóorlu sa kem kattan xaqa tilaawati borom bi ne ñooñu ñoo ko gëm ulaayika yu'minuuna bi buñ ko dee jàngit waruñoo yem ci njàng mi waaye war nañ koo jéem a mokkal lépp wala boog lu ca jàppandi ñu mokkal te itam kenn warut a arrêté programme bu mokkal alxuraan li feeg yaa ngi dund bul arrêté feeg mokkale goo ko rek nekk ci bis bu set nga dolli ko boo ko mokkale itam nekk ci ngir nga mën koo téye ba du la rëcc borom bi ne bal huwa moom alxuraan ji ayatun bayinaat fi suduri allazina utul ilma borom bi kon ci ay dënn la ko denc ci ay dënn la koy denc nun noo koy bind di ko denc ci këyit ngir bu ñu fàttee man cee gàgganti ko waaye suñ borom moom fi mu ko denc mooy ay dënn moo tax ki mu ko doon wàcce ci moom mu defoon ko moom du ko mën a jàng ci këyit du ko bind wala taqutuhu bi yaminik te itam dox nañ ab diir itam ci dënn yi rek la nekkoon kon alxuraan nekk ci dënn yi loolu jubluwaay la kenn ku nekk sa dënn war ngaa fexe ba bokk ci dënn yi nga xam ne suñu boroom dara ci denc téeréel bi soo mënee am lépp nekk fa baax na waaye bul sàggan ba dara ñàkk fa nekk te itam bul ca bàyyi benn yoon nag bul doyloo mukk la nga ca am te fekk mu des dee continuer di jàng rek ba nga fiy jóge gannaaw bu ñu ko jàngee di ko mokkal ñu teg ca nag di ko settantal di jéem a xam li ci borom bi wax kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayaatihi wa liyatazakkara ulul albaab borom bi ne téere bi dama ko wàcce saa yu waxee li tax mu wàcce ko loola ku ca taxawul li muy tekki mooy kon yow bokk nga ci ñi dagg téere bi bokk nga ci ñi ko wan gannaaw ngir ñu settantal aaya yi di xam lim ci wax bu ñu xamee lim ci wax ba noppi nag la ca tegu mooy ñu topp ko kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun fattabi'uuhu wattaquu la'allakum turhamuun borom bi dañ ko wàcc téere bi dafa ko wàccee mu barkeel mu ne fattabi'uuhu topp leen ittabi'u maa unzila ilaykum min rabbikum lii ñu wàccee mu bàyyi ko seen borom topp leen wattaba'u nuura allazi unzila ma'a topp leen leer gi nga xam ne moom lañ wàccee ci moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko toppee itam la ca teguwaat mooy nag ñu di ci gindiku mu nuy wan fu ñuy jaar ndax loolu ko tax a jóg yahdi inna haza alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam day orienté da ngay nangoo orienté wu ci alqur'an bàyyi say aada bàyyi say baax waaye xool joxañu alqur'an fi mu la jëm loo nga jëm foofu moo tax jinne yi ñoom bi ñu ko déggee rek teel nañoo xam li ko tax a jóg inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rusd inna sami yahdi ila alhaq wa yahdi ila rusd dalay jëmale ci njub waaye dalay jëmale itam ci dëgg gannaaw boo gindikoo ci alxuraan di ko topp fekk jiital nga jàng ko ak settantal ko léegi nag nga jël alxuraan nag di ci woote di ci jéem a génne nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaasa min azulumaati ila nuuri bi isni rabbihim gis nga laamu taalil bi toujours li tuxrija annaas min azulumaati ila nuur mu ne bu ne anzalnaahu ilayka man nga ne limaasa unzil lan moo tax ñu wàcce ko mu ne la li yadabbaru li tuxrija annaasa min azulumaati ila nuur ngir ñu man cee jaar génne nit ñi ci lëndëmu weddi yàlla ñëw ci leeru gëm yàlla lëndëmu bokkaaleeg yàlla ñu ñëw ci leeru wéetal yàlla lëndëmu naafeq ñu ñëw ci leeru
sellal ak dëggu sa diggante ak sa borom lëndëmum réer ñëw ci leeru xam-xam xeeti lëndëm yëpp ba tax gis nga zulumaat mu def ko jamu waaye nóor gi moom genn gee rek mooy njub gi mooy alquran wattaba'u nuur qad jaakum minallaahi nuur moom genn leer lëndëm yi nag yu bari la li tuxrija naas mina zulumaati ila nuur bi izni rabbi leneen la ca teguwaat mooy nag di saafaroo alquran ci jàngoroy xol yi xam ngeen ne suñ borom def ne ëllëg kuy ñëw fi man na nga fi andi xol bu wér bu benn feebar nekkul illa man ata allaha bi qalbin salim te xol yi dañuy feebar fi qulubihim marad kon maradul qalb jooju ngir nit bañ koy yóbbaale li koy saafara mooy alquran wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa qad jaakum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur moom mooy saafara li nekk ci xol yi ci ay jàngoro loolu itam dañ koy jariñoo ci alxuraan ko ba ca mujj nag mooy ñu dem ba di am xusoo nag muy ak toroxlu ak ragal yàlla ci bu ñu déggee alxuraan ñu jàng ko wala ñu jàng ko nun suñu bopp wara bi ne alam ya'ni lillazina amanu an taxsha qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min alhaq ndax jotul ci ñi gëm yàlla nag seen xol yi di mokk di toroxlu ci bu ñu tuddee turu yàlla